أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi suivre seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV maa ngi leen di nuyoo bi ñu yàlla boole te mu doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo doyul walis ko te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. muy jàmm ak yërmande ak barke yàlla na nekk ci yéen. tey nag ñu ñëwaat ak yéen comme niñ ko baaxoo def ak yéen te mooy seen waxtaanu koor. fan yii yëpp ngeen ci doon ànd ak al ustaazul kabir al aalim al allaama di al ustaaz Mouhamed Gueye ñu koy jaajëfal bu baax a baax macha allah ci oyof gi macha allah am na solo. tey nag ñu fas man Mouhamadul Mounir Niang maay ànd ak yéen ci waxtaan bi di fas yéen ñëw ak yéen ci ay jàngale ci wàllu diine ndax nag diine farata la ci jullit bu nekk mu xam diineem. ndax dañ ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen waaye nekkul xam-xam yëpp ñoo nekk fardu ayni ci ñëpp waaye bu fekkee ñennat ci ñoom dem nañ jàngi yenn xam-xam yi bu ko ñennat xamee wàcc na ña ca des waaye bu dee xam-xamu diine moom fardu ayni la ci képp ku nekk maanaam farataay jëmm la ci yow yaa ko war a xamal sa bopp. ndax boroom xam-xam yi dem nañ bay wuute ci ki nga xam ne sax ma ngay julli nañ ko santaane indi na farata yi indi na sunna yi indi na yuñ sopp ya waaye ci biir julli googu xàmmeewul lan moo cay farata xàmmeewul lan moo cay sunna xàmmeewul lan lañ ca sopp xamul tam bu julli gi yàqu woon naka lañ koy defaree kooku wuute nañ ci julleem baax na wala baaxul. kon nag jàngi war na am na ñu ne julleem baaxul am na ñu ne julleem baax na. loolu moo tax nag ñu profité incha allah ci weeru tedd wi di weeru koor comme ni ko oustaz Mouhamed commencé ci koor ñun ñu commencé ci wàllu tahaara wàllu laab. tahaara nag buñ ko waxee mooy jàpp wala sangu farata istilaahan buñ ko waxee nag ci lugawiyan mooy set ci dara waaye bu dee ci wàllu fiq buñ ne tahaara laab mooy nga war a jàpp laab nga ci toj mu ndaw nga war a sangu farata laab nga ci toj mu mag te yooyu yëpp jaam bi war na ko xam war na xam lan mooy waral jàpp lan lay def ba war a jàppaat bu jàppee lan mooy toj jàppam ak lan mooy waral sangu farata te danañ ci ñëw ci waxtaan yi incha allahu taala. danañ ñëwit wax ci ban ndox moo laab ak ban ndox moo laabul ak beneen xaaj bi ci toj ci laab te mooy laab ci sobe mooy sobe taq la nga war ko dindi incha allah yooyu yëpp danañ ko faram-fàcc. fa tabarakallahu laab nag jàpp wala sangu farata wala dindi sobe dafa am ndox moo xam ne moom lañ ko war a defee munoo def ndox moo fekk rek defee ci sangu farata wala nga jàppee ci wala nga dindi ci sobe déedéet. dafa am lu ñuy tuddee almaaul mutlax mooy ndox moo xam ne dañ koo libéré ci ak laab dafa am libertéem ci laab na mu jógee ca teen ba wala na mu jógee ca robinet ba wala na mu jógee ca géej ga wala na mu jógee ca dex ga wala na mu wàccee ci kaw asamaan wala daal fu mu mën di jógee na mu fa jógee kooku benn changement amu ci couleur ba changé wul xet ga changé wul cafka ba tamit changé wul ndox moomu la ñuy tuddee ndox moo xam ne laab na mën naa laabal bi maanaam buñ ne laab na mooy mën nga koo jëfandikoo ci lépp loo xam ne aada la mën nga cee togg mën nga cee def leneen. mën naa laabal mooy mën nga koo jëfandikoo ci jaamu yàlla mën nga cee jàpp mën nga cee sangu farata mën nga cee dañal sobe. kon ndox mu mel noonu nag kon mooy bi nga xam ne kon couleur ba soppeekuwul comme niñ ko waxee woon léegi cafka ba tamit soppeekuwul xet ga soppeekuwul ci lan ci loo xam ne mook ndox am nañ différence li ëpp mook ndox bokkuñu. ni ki nga teg ndox diwlin ñëw tuuri ci ba niin lool jaxasoog moom
wala nga teg ndox diw ñor tuuru ci, wala nga teg ndox dégg nga graisse tuuru ci. te yooyu yëpp bañ ci tuuree changé nañ lenn ci ñett yi ñu waxoon, muy couleur ba wala cafka ba wala xeet ga, wala ñu changé ñett yëpp, wala ñu changé ci ñaar, wala ñu changé ci benn. su boobaa ndox moomu munoo cee jàpp, munoo cee sangu farata. waaye bu fekkee yooyu ñu joxe comme exemple moom laab na, kon ndox moo mën nga cee def leneen lu dul jàpp, mën nga cee def leneen lu dul sangu farata, waaye munoo cee jàpp, munoo cee sangu farata. lan moo tax? soppeeku na, nekkatul ndox mu ñu libéré ci laab. amaa nag ndox mi nga xam ne la ko soppi sobe la, da nga teg ndox ay ginnaaw kër dugg ci soppi ko, wala nga teg ndox deret dugg ci daal di koy soppi, wala nga teg ndox leneen loo xam ne sobe la ñëw soppi ko, ndox moom àtteeb sobe lay yor. ndox mi sobe la, tuur rek mooy àtteem. da nga koy tuur, doo ko jëfandikoo ci dara, ndax sobe kenn du ko jëfandikoo. amaa nag bu fekkee la soppi ndox ma fa muy jógee, maanaam dafa jël couleuru place ba muy jógee, suuf sa mu ballee fañ gas teen ba, suuf sa dafa xonq wala dafa am ban, ndox ma ñëw jëw couleuru suuf ba wala couleuru ban ba, wala ndox mi dafa fa muy génnee dafa saf xorom, ndox mi ñëw saf xorom, wala ndox mi yàgg gum yàgg ci place moo tax mu soppeeku, am ay mbaal ay verte la yuy nekk ci ndox bu yàggee ci place, wala mu couleur ba soppeeku ngir yàgg gu mu fa yàgg, ngir yàgg gum yàgg ci place sax tax mu soppeeku. yooyu yëpp su boobaa ndox moom du tee danga ci mën a jàpp, danga ci mën a sangu farata, danga ci mën a tamit dindi sobe. hakaza kon xeetu ndox moomu, ndox mi nga xam ne daal, ndox mi nga xam ne source ba daal fa mu jógee, ba mu fa jógee amul benn changement bu ci am, su boobaa ndox moomu daal lañ soxla ne laab na, mën naa laabal. hakaza kon ci gàttal loolu mooy xaaju ndox yi. ñu ñëw nag ci yeneen àtte, muy ndox moo xam ne dégg nga ki nga xam ne dafa yor mbërëg, dafa naan ci ndox desal ko, ndax laab na wala laabul. ndox moomu laab na, wala ki yor janaaba wala yu ni mel, wala ndox mi nga xam ne da ngay sikki sàkk ci laabam, ndox moomu tamit laab na, ndax aslul asiyaa yi cosaanu mbir yi mooy laab. hakaza yooyu yëpp ay àtte la yoo xam ne mat na bàyyi xel ci wàllum ndox. hakaza léegi nag ñu ñëw ci beneen xaaj bi nga xam ne day dugg ci tahaaratul xabas, mooy laab ci toj. nga xam ne sa yére taq sobe, wala sa yaram, wala ngay julli sobe wàcc ci sa kaw, wala nga am sobe julli ba pare soo koo fàttaliku. àtte yooyu lan lañ ci wax? ki nga xam ne dafa gis yéreem am sobe, place bi nga xam ne am na sobe, mu xàmmee ne fii am na sobe, sant nañ ko mu raxas ko balaa muy julli. kooku charte la ci moom, charte julli bokk na ci tahaaratul xadas, laab ci toj. te ca ñaari xaaje wax nañ ko, liy waral jàpp ak liy waral sangu farata. bu fekkee benn ci ñaar yooyu war na la balaa ngay julli nga def ko. niki noonu bu fekkee sa yére taq na sobe, comme niñ ko waxee, nga gis ko, na nga ko raxas balaa ngay julli. boo ko julliwaalee te tey ko amoo julli. su fekkee nag moom xam na ne yére bi am na sobe, waaye xamul fan ci yére bi moo am sobe, waaye xam na ne daal yére bi am na sobe waaye réer na ko, su boobaa yére ba yëpp lay fóotee ko ndox moo xam ne ndox mu set la, comme ndox miñ waxoon, bu jaxasoowul ak dara. ki nga xam ne nag moom day sikk sàkk ba xam sobe dal na ma wala daluma, xamul ndax sobe bi dal na ko, romb na sobe daal waaye xamul ndax dal na ko, ma ngay sikk sàkk dal na ma wala daluma. kooku na wis nag rashun bila niya. waaw da ngay wiccal fi nga yaakaar ne fa la sobe bi taq, nga wis ko, dégg nga ba sa xel dal. su fekkee nag dafa am lenn loo xam ne dal na ko, dafa romb ci mbedd mi masalan, ndox mi ngi toq ci benn étage wala fenn, wala am kuy tuur ndox ma tis ko, waaye xamul ndox mooma sobe la wala du sobe te laajtewul, su boobaa kooku wis waru ko. ndox mi nga xam ne da ngay sikk sàkk ci sobeem wala ñàkk sobeem, kooku ndox moomu laab na. ki nga xam ne nag dafa amoon sobe, yéreem dafa amoon sobe, am na sobe, mu julli ba mu fàtte ko war a xas ba julli ba pare, su boobaa
kooka mu julli ba pare fàttaliku ko kooku sopp nañ mu baamtu ci waxtu bi. luñ sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee am ci tuyaabu waaye boo ko defuli doo ci am bàkkaar. sopp nañ kon mu baamtu mu julliwaat julli gi balaa waxtu wi di génn, balaa waxtu muxtaar mi di génn, waxtu wiñ tànn. danañ ci ñëw ci julli ak ay waxtoom yu wuute incha allah. waaye bu fekkee nag da ngay julli ci biir julli gi nga fàttaliku sobe sa nga ne man kat sobe taxoon na ma waraan naa ko raxas fàtte woon naa ko, nga fàttaliku ci biir julli gi da ngay dagg julli gi dem daal di raxas sobe bi. donte waxtu bi day passé ci wax ji gën a wér, donte boo demee di raxas sobe si waxtu bi day génn carrément, su boobaa da ngay dem raxas sobe si ñëw daal di fay, ndax wa rijsa fahjur ci alquran. sobe na nga ko gàddaay la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ci jaamu yàlla. kon am ñu ne déedéet, su yaakaaree ne bu demee di dindi sobe bi si waxtu bi day passé, kooku day julli ba pare. kon mbokk yi lii moo fi nekkoon seen waxtaanu koor tey, ngeen àndoon ceek Muniru Ñang seen mbokk seen xarit, di leen jox dig daje suba incha allahu taala ci beneen jotaay ci wàllu laab. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.